أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب ووهب لنا شهر العظيم أي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم صلاته وسلامه على من نال من مواهب الجليل أعلاها وفاق من أجناث ذكرها وأنساها وسمي عند الله بمحمد وياسين وطه وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام تحية مباركة من عند الله طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di sunu label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew. de si waat nañ ci suba si àndaat ak yéen santate sunu borom ci xéewale wim ñuy xéewale guddi bëccëg suba ngoon, nga xam ni su ko neexoon moom borom bi xéewal yooyu dog, waaye nee na duma ko dog ci yéen waaye fekk yéen a ngi may sant. inna ni'mata mawsulatun bi shukri waaye wa shukru mutaalliqun bil mazid walan yanqati al mazidu min allahi xatta yanqati al shukru min al abdi. mbokk yi, maa ngi bokk maak yéen ñu santati sunu borom ci xéewalam yi, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi, ñaanati sunu borom may na nu xëyiti yal na nu am kenn lu jàmm. weer waa ngee daw yal na ñu jeexal tàkk ay bakkaar. weer waa ngay daw yal na ñu fes dépp ak yiw. weer waa ngay daw jikko yu baax yi nga xam ni moom la yàlla soxla yal na ko yàlla placé ci ñun. weer waa ngay daw waaye jikko yu bon yi nga xam ni yàlla da koy sib ci ñun yal na dàqu ci ñun. weer waa ngay daw yal na nu doon dëggi jullit ci barke weer wu tedd wi. ndokkeel bu baax kilifa diini yi, ndokkeel way jur yi, waaye ñaanal soppee xarit yi, yal na yàlla dëgëral leen, yal na yàlla taxawu leen, yal na yàlla téye ci seeni mbir biir ak biti. rawatina ñi nga xam ni cofeel gu rëy rëy la ñu ëmbal ngir diine lislaam, cofeel gu rëy rëy la ñu ëmbal ngir yàllay képp, cofeel gu rëy la ñu ëmbal ngir sayyiduna Muhammad. ñu yëg ko ci biir yëg ko ci biti, suñu limee rek duñu matale, waaye kenn ku ci nekk yëg nañ bu baax cofeel gi. cofeel googu nag ñu ne delloo nañ leen ko, ñaan sunu boroom yàlla na nu toog ca aljana di waxtaane sunu soppante gi ñu soppante bi jaahi sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. ñaanal télévision bi yal na yàlla teg ci loxoom, Haj Maxtaar yal na yàlla taxawu ko, yal na yàlla dëgëral ko, yal na yàlla yokk ay mbiram, yal na yàlla defal ko ay tabarfakalla projet yëpp yàlla may ko ci ndam bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ma teg nuyoo beeg ziyaar yi ci loxol soxna Ayda, mboolem personnel bi kenn ku ci ne la nga ca war a am nga jot ko. mbokk yi, dellusiwaat nañu ni ma leen ko diggee woon démb. sama jigéen Ajaratu Maymuna Sarr waaw moom noonu la koy toppee, moom boo tegee baaraam danaan damaa teg baaraam maa ngi lay négg ni ko kazalika macha allah rabbi. su ma limee rek du ma matal, waaye ñu baree bari léeg-léeg da nga naan boo tegee baaraam, léeg-léeg ñu message la ne la man it teg naa baaraam maa ngi lay néggandiku suba. kon xam naa ni tegoon nañu baaraam doon ma néggandiku ci ñaan gi, te mooy li waa ji doon wax yàlla démb bi ñuy tàqalikoo maak yéen, ba tax bi mu deewee li muy bon ba quartier bi mu dëkk réew mi mu dëkk bi mu deewee dañ ne ko bon dee na. Mamad Lamine li may nettali nag ci téere yi lañ ko jëlee, dinaa joxoñ sax turu téere bi, téere bu ñuy wax Jawahirul Maani
ku fa dem lii may nettali ci ouverture bi rek téere bi boo ubbee soriwul tuuti rek lii may nettali fa la ne. imaam jël na bayit yi waaja won nan ko imaam wax naa ak moom ca barzaq nee na yàlla jéggal na ma. imaam ne ko ak yow li nit ñi yaakaaroon ci yow ak ni nga meloon ci réew mi mu ne ko dëgg la mbaax gi bariwul ci man waaye nag fexe woon naa ba guddi gu may tëdd daan naa wax lii yàlla mooy daan naa ko wax yaa rabbi ay yow sama borom in azumat zunubi kasratu doonte man borom bi bàkkaar yu bari laa def katu bàkkaar laa loolu doonte man def katu bàkkaar laa mooy in azumat zunubi kasratu waaye da ko daan wax naan fa xad alimtu bi anna afuka adamu samay bàkkaar sa njéggalu ko ëpp samay bàkkaar daal yàlla li muy rëy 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 sa njéggalu ko ëpp waaw loolu ko daan njëkk a wax bayit ba loolu la ci imam fekk ak ban mu fekkaat ca deuxième bayit ba mu bind ca nan ad'uka rabbi kama amarta tadarruan yàlla maa ngi toroxlu nag doonte def katu bàkkaar bu rëy laa mais maa ngi toroxlu pour ñaan la ci guddi gi damay bëgg a tëdd maa ngi toroxlu pour dagaan la léegi nag su ma toroxloo pour jéggalu la di la ñaan fa iza radadta yadi fa man za yarhamu waaw su ma lay tàllal loxo yàlla di la ñaan nga delloo sama loxo kana may yërëm te nag yàlla in kaana laa yarjuuka illa muhsinun su fekkee ne danga ne yow ñiy def lu baax rek ñoo la war a tàllal loxo guddi di la ñaan waaw léegi fa man alladi yarju musiun mujarraw ñun ñu bon ñii bu guddi jotee kan la ñuy tàllal loxo koo ñuy wax ñu dem ci moom loolu te nag maa li ilayka wasilatun ila raja yàlla masuma jëm ci yow lu dul dama rafet njortu ne le may wut danaa ko am parce que masuma laa dagaan loo ma joxula bëccëg gune li may saay yaa ngi may jox may lekk yaa ngi may jox may naan yaa ngi may jox wér gi yaram yaa ngi may nangam ak nangam lu bunt bu ma fëgg nga ubbi li may saay yaa ngi may defal ay affaire kon nag noonu ma rafetee woon njort ci ni ma daan defalee bëccëg ay affaire noonu laa rafetee njort su ne bu ma ñëwee baalu la nga baal ma kon nag maa li ilayka wasilatun ila raja rek wa jamilu dhanni summa anni muslima te beneen bi mooy rafet naa njort ne di nga ma baal te man julit la mbokk yi baat yaa ngoo ku nekk ci ñun fexeel balaa ngaa tëdd ñi mën arab nañ wax arab ñi mënul arab nañ wax wolof waaw ñi mën tukulóor nañ làkk tukulóor ñi mën séeréer nañ làkk man séeréer de moo may jaaxal man xam naa ni moom xaw ma séeréer ndax yàlla dina ko nangoo jël wala boobu moo ma wóorul mais beneen làkk bu waay làkkal yàlla dégg na yëpp yàlla li may yendoo léeg-léeg bakkan mën ma léeg-léeg seytaane mën ma waaye maa ngi tuub yàlla balaa may tëdd faw mu wax ak yow li sama bàkkaar di bëri yàlla xam naa ni sa njéggalu ko ëpp yàlla maa ngi nii nag di tuub jéggalu damay bëgg a tëdd waaye yàlla boo ma topp li ba doon jëf ci suba yàlla nag su ma la tàllalee loxo nga delloo ma aw ma keneen ku ma tàllal loxo parce que man yow laa yàlla nag man li may bon soo nee yow ñi baax rek la war a ñaan ah mais ñun ñi nga xamante ni meluñu ni jaadu melu ma ne Alaaji Maalik melu ma ni Sëñ Tuubaa melu ma ni Seex Saad Bu melu ma ni Bu Kunta melu ma ni mag ñu baax ñi man nii laa mel ndax réew mi tëddee noonu ma mel noonu waaw yàlla ñun ñi nga xam ni réew mi tëddee la ñu tëddee boo nee ay Alaaji Maalik ak Sëñ Tuubaa rek ñoo war a ñëw ci yow waaw ñun ñi fu ñu jëm ah te man rafet naa njort ne yow yàlla segam yaa ngi régler suñuy problème fii ci àdduna buñ la demandé pardon nga baal demandé naa la ko balaa may tëdd yàlla maa ngi lay ñaan yàlla bu ma fanaanoo bàkkaar mbokk yi lii de ko wax set nga wicc ci guddi gi soo xëyatee de yaa taqal sa bopp mbokk yi lan mooy tuub Lamine looloo jëre lijjanti nag lan mooy tuub d'accord wax naa lii yàlla ci guddi gi la nga jaadu nag mooy war naa nag bu ma xëyee lii ma wax ak yàlla nag la doon dëgg te mooy démb ci guddi maa ko ne yàlla baal ma borom Laxdari nag nee na ku bëgg a tuub da ngay fexe ba réccu li nga defoon ginnaaw bi nga ko réccoo nga dugal intention ne lii dootuma ko def looloy charte tuub
dama lay jàngal charte tuub yow may seetaan wa shurutu tawba an nadamu ala ma faata borom lax day ni la koy jàngale wa niyatu an la yauda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al maasiyata fi saatiha in kaana mutalabisan borom lax day nee na premièrement mooy métti lul li nga daan def mbokk yi ci lan lañ nekk maag yéen ci ñetteel bi kaza tadarru baakan saata sexa mooy métti lul mbokk yi xanaa moo ku bëgg yàlla baal la faaw nga métti lul li nga def ñu ne yow defee ni da ngay def li nga def ba pare mu neex la nga bégg ko ba pare ñëw defe ne yàlla dina la baax non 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 yàlla pour mu baal la daf lay métti ba pare da ngay fexe ba li nga def métti la waaw léegi nag Lamine mbir boo ko defee mu métti la di nga ko defaat expliqué naa ko démb ki juum ci otoom ba def sot dama ne ndax buy dawalate loolu dina ko defaat bu wéree ba génn hôpital ci misaal ba yoroti oto di dawal dama ne ndax loolu mu defoon dana ko defaat waaw jàppeel nag ni bàkkaar sok la yow noonu ngay jàppee bàkkaar da nga naan sok la bakkana ma mën ba dóoruma ci kaw lii jàppee ko sok ne dama yor sama oto bu ñu tuddee oto njub di dawal bakkan ñëw dajeeg man dóor ma mbaa bakkan ñëw fexe ba dagg sama croix oto mbaa bakkan ñëw fexe ba dagg sama nangam mbaa bakkan ñëw mën ma ba dévier sama oto dóor ko ci kii bi waaw kay jàppe ko noonu nel kon sok laa def sagam sok laa defoon keroog nag sok boobu war naa fexe ba li ko bijji woon mooy li ko andi woon waruma ko defati borom lax dayu ne da ngay fexe ba an nadamu ala ma faat mooy première bi te moom moo ñu accompagner mbokk yi ci weer bi wa niyatun alla yauda ila dhanbin fi ma baqiya nga dugal yéene ne dootuma ko def ba pare wa an yatruka al maasiyata fi saatiha beneen bi mooy da ngay bàyyi nag lu baaxul loolu nga doon def ci période bi ngay tuubee xam nga yor sa kurus astaghfirullah damaa woor waaye astaghfirullah mais maa ngi xaar ba ngoon ba ma dog loo nar laay laaj loo nar boo dogee man loolu laa lay laaj yow loo nar da ngay dellu ci mbon mooy lan da ngaa fas yéenee saaga mooy lan da nga fas yéenee defante parce que lan da nga ne bu ngoonee ba ma dog mbokk yi déedéet du noonu koo xasa woor neel mbaax rek moo ma war dara luy jëfandikoo loo xam dañ koy jëfandikoo te yàlla di la xool du am bànneex ci yow rek neel loolu dafa war a génn ci man mbokk yi kon sart tuub mooy ginnaaw bi nga nee yàlla baal ma nga fexe ba loolu nga ko baalu nga ne loolu bokkatul ci samay bàkkaar méttilu naa ko ba noppi ci sama xol mooy sok la woon ci man sok boobu dootuma nangu mukk mu dalaat ma mooy mën naam dama mas a njaaloo mooy mën naam dama mas a fen mooy mën naam damaa mas a jëw diw mooy mën naam damaa mas a nàngam mbokk yi nañu bàyyi xel ni yooyu yëpp buñ ko jàppee du bàkkaar la de mbokk yi wax ci nit safaan bàkkaar la buñ ko xeeb de nañu ko tuub mbokk yi fen bàkkaar la buñ ko xeeb de nañ ko tuub mbokk yi mbooleem mbokk yi jubadi yu ndaw yi sax ñuy jubadi ci xaalis bàkkaar la bu kenn non loolu du dara xaalis bu ndaw la rek xam nga bëri nga koo xam looloo ko nar a sànq àllaaxira mooy day ñu naan loolu xaalis bu ndaw la woon rek mbokk yi Sayyiduna Muhammad nee na kenn du seqi tànk ci kanamu yàlla bu ñu dekkee te laaju la dërëm bu ne foo ko jëlee foo ko dugal mbokk yi segam dërëm la wax nag yow boo jëlee 1000 francs naan lu ndaw la yow da nga comprendre xadis bi dama ne 1000 francs dara gënu koo rëy waaw ki ci am ay junni nag waaw ki ci yenu ay millions nag waaw ki ci yenu ay milliards nag mbokki nañ leen dal te li ñu jotoon a def ñu tuub ko gaaw te it ne nag dootuñu ko def loolu daal moo jaadu ci charte tuub mbokk yi maa ngi ci kaza tadarru baakan saata sixaay waxtu wi dab na ma li ma amoon ci simili jeex na tàkk waaye ma teg baaraam joxaat leen rendez-vous bu subaa maag yéen ñu del siwaat ci kaza tadarru baaka saata sixaay muy ñetteel bi nga xam ni moo ñu accompagné ci weer wi ginnaaw bi ñu àndeek li nga xam ni mooy fexe ba dootuñu lekk lu dul lu dagan waaye ginnaaw bi ñu àndeek alquranul karim moo accompagné ci weer ñi waaye ñetteel bi ñu nitu yàlla bi wax ni moo ñuy accompagné mooy
li ñu defoon ci ñaawteef ñu mettut lu ko ci sunuy xol tuub ko ci kanam sunu boroom ba bu ñu génnee ci weer bi set wicc mbokk yi ñu ngi ci fukk yi nga xam ni njéggal la yal na la jéggal ni iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa alihatal ummi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل